alhamdulilah santati Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba nu sañ ko tey. alhamdulilah santati Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba nu sañ ko tey. alhamdulilah santati Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba nu sañ ko tey. alhamdulilah santati Cheikh Bamba tey ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba nu sañ ko tey. rakkam ya mooy sauvetage ci ñun te mooy dox ba tey. màggal ko moo di li war ci ñun ñu di ko sant tey. biro bee fa Ndar moo àtte mbër ya fa jaar ba wey ku fi dul Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon nga wey. soldaar sa ak waa tribunal keroog ñëpp xëy kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ko yàlla jay. ma nga merte nan leen merde may seen yàlla tey ku mu woo keroog présent nga wax maa nee nga wey. mu ni leen bàyyi leen islaam mu fay bu mu weesu tey. tas jàkk yeeg seen daara yi bu ma kenn lay. ku ne noo ma rey ku ne wii ma fay mu daldi xëy. islaam di jey ba xëy foofe doon waaja wey. Cheikh Bamba moo gàntal keroog yenu yen ba wey. Sëñ Tuubaa raw ñépp ku ko bañ jeewal. Cheikh Bamba moo gàntal keroog yenu yen ba wey. bi mu dellu seefu ne jàmm xew ci sa diine tey. ña ko réere woon di ko méngaleeg ulamaa ya wey. bañ bu leen jëlee tey leen fa Ndar moom rekk a wey. diirub atam yamu def Gabon laxasaayu tey. nasaraan si bañ mbooloo taxaw waxumaa di wey. bi mu dellu seefu ne jàkk yaa nga fa sampa tey. ak daara yi ku ne jàmm xew ci sa diine tey. lislaam a ngi Cheikh Bamba mooy ki ko doonu tey. ngir mooy ki ko teylu ba ku ne jot ci tey. waaw bu pertement amoon mooy fay. ma ne bu pertement amoon Sëñ Tuubaa mooy fay. ngir moo teylu woon. lislaam a ngi Cheikh Bamba mooy ki ko doonu tey. ngir mooy ki ko teylu ba ku ne jot ci tey. riddal ilaahi alal xaadim di ki yàlla may. wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko yàlla fay. riddal ilaahi alal xaadim di ki yàlla may. wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko yàlla fay. wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko yàlla fay. su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné ci Leerug Touba. daw leen gaaw ngeen abonné wu ci Leerug Touba. te bu leen fàtte laal cloche bi.